Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa xam nga sëñ Mountakha sénégalais daf ci am nit ñu naqadi deret sëriñ si tawuñu état bi tawul binduñ seen bopp yàllaa leen bind yàllaa taw man sama kër Tiwaawan bu daan taw day def géej ëtt bi maa jënd ay camion ñu sotti ko fa sama kër bu tawee toq du fa taa mais du ma bàyyi mu taa may woo ay politiciens fii ay ñuy ñëw bëgg di filmer ko bëgg maa weeje ak wut ay seeni affaire ci man du ma ko def li may ñaan ñi am kër yoo xam ne yàlla dafa dogal muy palaasu ndox su nawet bi weesoo nañ ci sàkk pexe sëkkaat ko ba mu jóg moo gën parce que yuuxu yoo xam ne ka nga yuuxu du la faale nga yóbbu ko ci télé bi du la faale ñu ne la am na moto yu koy manque ya koy manque moto boobu boo ci defee ñaari paan mu fees wala fa mu ko yóbbu du ko fa mën a yóbbu mais nga defaraat sa kër man je préfère ça man mi wax ak yéen def naa ko sama kër ñëwal sëñ Mountakha buy taw toq du taa ci kër te xur la woon foofu da daan fees ak ndox del ko comme géej kon inondation yi nañ def lii émission Bougane bi nañ ko waxtaane man sama kër la taanaak ndox mënatuma faa dëkk waaye léegi lu ci yoonu keneen bu dëgg di dëgg la am waxuma ñu naqari der yi ne ci si di naan way Iran Ndaw li mu wax waru ko woon a wax ndax sunu kër yi dugg na fii dugg na waaye toppal fële yooyu yëfu caaxaan la rek Macky Sall du taw moomul taw bi mbindii fi kenn moomu ci taw bi xam nga Serigne Mountakha Serigne Mountakha dafa woote journée xasaayid ku sa carte to jeex rek nga muñ nag waaye ñu seen carte jeexul Serigne Mountakha dafa woote journée xasaayid mu mel ni màggalu Tuuba bañ ko jàngee ba mu yegg du la 11 la woon am déet le 11 kay bañ ko jàngee la 11 ba mu yegg ñaari baat dégg naa ko ci waxam mu ne ñu yéene ci mbas mi ak nawet bi ndax xaw naa cate lii la wax am waxul loolu ankay lii la wax de le 11 la ko wax le 12 le 13 le 14 taw bi sóob xam nga 14 lu muy tolloon déedéet benn turu yàlla bu ñuy wax wahaabu ci yàlla wahaabu leen ñu yàqal waaye benn turu yàlla bu ñuy wax wahaabu xam nga lu muy firi déedéet mooy maykat bi mooy yàlla ci la may sëñ Mountakha nangul ko ñaanam ci mbaaxam ak ci barke maamam Xaadimu Rasuul muy taw ba léegi la 14 ba léegi mu ngi taw wallaay dëgg la te ma wax la benn affaire xam nga journée xasaayid bi boo la neexul rek yaa xam sa affaire noonu yow mii di seetaan am nañu ne ci biir ñi commentaire xam nga journée xasaayid bi lu ci garaaw Sénégal yi yëpp ñëw na ba bitim réew la 14 taw bi dafa ubale Sénégal yëpp dëkk bu tawul amul
dëkk bu tawul amul 14 mooy tollu wahaabu waaw du lu mu doon du 6 ankay alkubeer di 5 muy ñaata 11 alif ñaata la benn muy ñaata muy 12 muy 12 baa ñaar la muy ñaata 14 sëñ Muntaxa jaar fii dalaa naqari yaa xam man dëgg rek lay wax dëgg rek man ku ma dérange yi dee yaa may njëkk a dee rek xaali wu ma la dama ne la 11 la ko ñaan ñépp ko dégg su tawuloon ñu ne xasaay bi ñu nangu woon wallaahi dëgg su tawee nangu leen ne nangu na ba léegi mu ngi taw kër yaa ngi indoonde yéen a soxla woon taw bi àll bi nekk déeg yal na ko yàlla yàgg sax amiin yaa rabbal aalamiin sëñ Muntaxa ku baax la xolam mën na koo may lu ne yéeniwul kenn safaan yàlla ji yonent bi maamam Xaadimu Rasuul dama ni 11 lañ ko def mu wax ca 12 13 14 di wahaabu yàlla mi maye may ko taw mas naa am ci Madinatu Munawwara yonent bi ñu toog biñ julli juma am ko jóg ne ko dama am lu ma bëggoon a wax mu ne ko bismillah mu ne ko beekoor bi doo ci wax gannaaw yow la yàlla yónni ñaanal ñu taw fi mu ne jayi loxo yi di tàllal benn waay wàcce loxo bi ni ko may ma daw damaa weeroon sama tàndarma ma gaaw weeri ko balaa tooy benn waay ni ko yaay nafiq xanaa balaa taw xiin da nga fay gisu xiin yéen nii rek ngeen di def xam nga bëri na ko la jege ci sa noon la da nga koy xam di bëri na ko la jege ci sa noon la soo ñàkkee ki nga am bu wéetee jëw la mu dem weeri tàndarmaam yóbbu ca kër ga ñëw ne ko nag Moustapha ñaanal nabi def ñaan loxo yi nii allahumma asqi bilaadaka warham ibadaka yal na nga may ndox sam réew te nga yërëm leen taw bi soog ti xiinul rasulillah yee def loolu sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara muy taw ajjuma samedi dimanche altine talaata àllarba alxames ba ajjuma ka waxoon wax ja ne ko Moustapha taw bi ëpp na nag jur yaa ngi dee néeg yi daanu kër yi di taa ñaanal yàlla mu arrêté ko mu tàllal loxo yi ne ko allahumma hawaalayna wala alayna yàlla taw bi doy na arrêté ko mu ne karet sebeti njool màkka def noonu ñun kook la ñu am muy sunu cër ay ngóor si naan xamuñu ndeyam xamuñu baayam kuy ndeyam kuy baayam doxal ñu dem ndeyam gënul sama ndey baayam gënul sama baay bañ doxal ñu dem kookoy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay sëñ Muntaxa itam ko doon mag ñi doon lëf gis nga ko doon caaye doon naa le teeñ yi loo ca man dara ku doon caaye doon teeñ yi ca caaye ji ñu lay matt ngay wagasu waaye moom it mu ñaan la 11 12 13 14 tolloo wahaabu mayekat bi mu yàlla taw bi sow ba léegi sabi teew ñun bi ñu jógee tuwaan mu ngi taw ñi indoon de bëggatuñ ci taw bi dara xanaa maam yi it nga xool nooy def rek jaar fa nga jaaroon loolu fi ne di sama maama nag sama xarita sama sëriña suma bàyyi maa ko def xam nga ki nga jàpp nga mën a bàyyi mais ki la jàpp mënoo ko bàyyi maa ko jàpp mënumaa baax waaw sama maama sama sëriña sama xarita suma baaya li muy def neex na ma lool fi mu féete yàlla taxawaayam neex na ma torop amu leen taw ok loolu la ñu ñaanoon wallaahi àll baa ngi fees dell ak ñax nag yaa ngi lekk lu leen neex soo maa ngi jalaañoo meew mi di jalaañoo lépp di jalaañoo jërëjëf Mbàkke Balaay sa bëri ñaan ngi nangu na jeex na léegi oustaz ñu ñëw ci bayit bi muy man zanna gayrallaahi yughni aw yadur fa daaka fii daarayni zu kaddin wa dur nga xam ne bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind ci xasida la Sëñ Muntaxaa digle ni nan ko jàng waaw xam nga
congaan sëñ Muntaxa ku yeewu la sëñ Muntaxa waa ku yeewu la waxoon nga bee paase torop ku xam àdduna la benn bii mu joxe kutubun xalila ilmun kasiir am déet lu néew ci la nit ñi gën a sawar te way wi dafa ëmb lépp man zanna gayrallaahi yuxnii aw yadurru fa zaaka fii daarayni zoo këddin wa durrin way wee tax ñu ne wa dur pour bañ mu daanu ndax bañ mu daanu wës nu bi yàqu lan la Xaadimu Rasuul amoon na beneen bu mu waxoon xam nga maam dafa garaaw da daan wax ne ku yaakaar ne nit a yor say mbir nee na toogal nga xool Xaadim daf ne man zanna ku yaakaar ne yuux nii dana jëriñ dara mbindeefi aw yadduru wala mu mën a lor mbindeefi xayrallaahi ku dul yàlla fa zaaka ka yaakaar loola ne am na keneen ko mën a lore ku dul yàlla am na keneen ko mën a jëriñe ku dul yàlla Sëriñ Tuubaa nee na zoo këddin da ngay juutal pirimi de zoo këddin du tàqale ko coono fii daare ni adduna ak àllaaxira wa durrin du teqale ko lor fii daare ni adduna ak àllaaxira yàlla ko fi ba doo teqale ko coono doo teqale ko lor Xaadimu Rasuul nee na yàlla rek ko yor kon ku yaakaar ne keneen dana jëriñ ko dul yàlla wala keneen mën naa lore ko dul yàlla xanaa kon corona dugg na dëgg la ah ku war a lore ko dul yàlla corona dugg na corona du lor kenn xalifa nee na kaa yaa ngi wàññeeku ah lu ci ne taw baa ngi wàcc kaa yi wàññeeku te ñaar yooyu la tuddoon bu mu leen naqari ngeen yéegalaat kaay bu ngeen ko yéegee li yéegul wàcc na ba pare ñu soof ngeen waaw bu ngeen ko yéegee li yéegul wàcc na taw bi wàcc na kaay yi wàcc na jërëjëf sëñ Muntaxa yow nag bu la naqari yërëm naa la te naqariwul kenn neex na ñëpp ah ñëpp la neex moo tax way waa ngi nii man zanna gayrallaahi yuxnii aw yadurru fa zaaka fii daarayni zoo këddin wa durrin way wee tax ñu ne wa durr pour bañ wësnu bi daanu wa dur man zanna ku yaakaar ne ku yaakaar ne yuxnii dana jëriñ aw yadurru wala mu mën a lor kenn gayrallaahi ku dul yàlla sëñ Tuubaa nee na ah fa zaaka kii yaakaar ne am na ku mën a jëriñ ku dul yàlla mën a lor ku dul yàlla nee na kooku moom zoo këddin du teqale koog coono fii daare ni adduna ak àllaaxira wa durrin du teqale koog lor fii daare ni adduna ak àllaaxira kii amul solo ngeen xam ko amul solo ku ko jàngaloon da nga ko jàng de ñaw ah mu ngi am na beneen mbir bu ñu si mën a jàng si jamono ji yaa oustaz mooy li tubaab yi di wax message de motivation yaakaar naa day permettre nit ki mu am li ñuy wax confiance en soi bu jumul ñoom xalifa noonu lañ koy waxee mu mel ni li nit ñi di sonn léegi di wuti leneen li ñuy wax ni moom la ñuy soxla ngir am motivation lii day wane ne rek Serigne Touba ak mag ñi jàngale nañ lépp ci message bi nga xamee ni yëkkati nga ko ci bayti bi nga xamee ni Serigne bi santaane na waaw xam nga congaan dañ ne mag la mu wóolu moo koy may yaram dañoo faalewul mag ñi mag ñi faalewuñ ñu te bu ñu mag ñi faalewul yonent bi du ñu faale te bu ñu yonent bi faalewul yàlla du ñu faale lépp looy wëri seetal qul a'uuzu bi rabbil falaq yàlla ko waxal boppam moo ne boo jaaxlee te jàngal ñaar yi qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaqa wa min sharri qaasiqin izaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqadi wa min sharri haasidin izaa hasada muy ñeent ñaanal ma ci lépp lu ma bind def naa ay ci moom ñaanal ma musal la ci ayam ñaanal ma la ma musal la ci ñuy bàyyi ba nit ñi nelaw ñuy dox lu bon ci nit ñi di leen pexeel di suuli gàllaaj ak a sangu ñaan ma musal la ñaan ma musal la ci ñuy taf pas-pas yi di takk nit ñi di liggéey nit ñi di jibar nit ñi pour lu ñu am
bari na ku fi nekk di liggéeyaat yor say oto yor sa étage fekk la ko may ay tappale la yoroo jinne yoroo dara da ngay fen rek tappale rek loolu la ñu yor yàlla ñaan ma musal la ci ñooñu ñu ne ko kan mu ni ñaan ma nag ma musal la ci aji añaan kañaan day dem di dem ba nga biir ko ngay dem liir ba di dem ngay biir kañaan nga di ko biir liir ba di dem ngay biir kañaan nga ba nga xëy wasin ko muy appaa paaw kañaan nga wasin paaw kañaan wa min sharri haasidin isa hasada moo garaaw nit bu ko kañaan yëngalee mu bañ congaan bañ gu métti bañ muntaxaa bañ bëgg bàmba gu wér ba mënatu koo muñ mu dem Casamance dem Mali dem Guinée dem ci Mamani yàlla ne ñaan moom musal la ci de soo ma ko ñaanee nag may fexe ba lu waaj a def ma këpp leen ko ndax innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan du yàllaa ko wax ñu ne ko lu tax mu ne qul a'uuzu bi rabbi naas maliki naas ilaahi naas bi rabbi naas maay seen borom maliki naas maay seen buur ilaahi naas maay seen yàlla kon ñaan leen ma kon romb fi lii mag ñi bind ni ko congaan waxee di seeti ay jëbarkat di seeti ay pexe mag ñi seen way ndare yi li ci nekk faj na lu ne defer na lu ne tukkal na àdduna bu ne waaw sëñ Baam bi muy dem ci géej gi xam ne demul ak neenu neen ay piqûre mënoon na ko aar déedéet ah comprimé mënoon na ko aar déedéet masque yi mënoon na ko aar déedéet sel mënoon na ko aar déedéet tubaab ni mu bonee géej gi mu ko jaarale bato bi mu ko dugal ak fam nar a teer jeeg moom yàlla jiitu ko ci lépp bu sëñ Baam ma ni tëll nga sujjóot wallaahi dëgg ba mu yàgg ñu ni kii liñ bëggoon mënuñ ko am na keneen kum àndal ko dul ñun mu ne ànduma kenn lu dul ka ñu waxoon ne alastu bi rabbikum ma ne ballee yéen ngeen lànk man maa nangul yàlla ngeen lànkal yàlla ñii ñëpp jaami yàlla lañ fu ngeen ma dugal ko ma fa fekk dana ma sujjóot ñu ne ko kon wàññikul mu ne déedéet tukk bu matul borom bi wàññi ko lu muy def kon doo yóbbu sëri cëri aca nañ leen dem rek ñu dem ba ne ko par force da ngay ñibbi par force laa wax ñun client lañ bëggoon client bi dafa dis ci ñun nañ dellu Sénégal mën na ko ekkale sëñ Touba ne waxoon naa leen ne nag bu del seem na ngeen ma santale yàlla bés bi moo tax ma wax ne suñu yeggee ca màggal ga te yàlla dogal màggal gi illaa Touba Touba rek Touba rek président na moytu diine ji bu baax ba ko ñi ko yore ci tey ji lu mu am ci xalaat na leen ko jox te déglu leen bu mu déglu mu ko ak waxi gars yi dañoo garaaw de te yaay responsable Sénégal ñoom duñu dara benn responsabilité Sénégal yoruñu yow yaa ko yore te am na fu réew mi doon yegg bu tàkkee yaay tiit ñele ca dugaloon dañuy daw ba pare naan xamoon nañ ko fekk xamuñu tous sàll góorgóorlu demeel xel teeyal réew mi yëngu na mais boo àndeek yàlla dara du xew réew mi yëngu na soo àndeek mag ñi dara du xew réew mi yëngu na ñaanlul mag ñi ca seen daara yi ñu nekk sëñ Tuubaa boobu fi caaxaan yaan nag Tuubaa bi dil si waat nee naa leen màggal gu ne dégg ngeen ko fi de sama maam jaaroon na sama maam julli na fi ñaari rakka lu ne dégg waaye sama maam a àndoon ak moom ca géej ga Bamba rek géej gi rek nabi rek yàlla rek wasalaam kon macha allah yaakaar naa ni dañ koy jaajëfal bu baax a baax oustaz di ko gërëmaat bu wér ndax it lu ñuy saa su ne la ma waxoon danaa ko waxaat ni sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne da daan wër di waxtaan ak nit ñi pour ñu gëm ak pour defar seen jikko yi ak pour dëgëral seen pas-pas bu ñëwoon jamonoy siit dana ñëw ci siit yi kon oustaz kàddu gu mujj gi waaw wala qad wasalna lahumul qawla la'allahum yatazakkaruun yàlla nee na bu ngeen amul jottalikat te kiy wax baatam xumbul kon ñu sori duñ dégg am déet waaye su ngeen amee jottalikat bu baatam xumb ñu sori danañ dégg mooy site internet yi ku leen mere rek da ngeen koo tegal waxam te wax ja ñaaw
ku leen mere rek da ngeen koo sulil ay mbiram muy ay mbóotam ku bañ ku la waxal bul wax ku bañ ku la feeñal bul nëbbutu garaaw ngeen nag loolu moom il faut ñu nangu ko man mi xaritoo yi nitam ci nen laa toog ñun kenn gën a leen dangereux moom waaw si di moom maara deytaani te xam nga lu ma neex ci yéen xaritoog nit du tee bu ngeen waree génn non loolu mooy dëgguwaay lu ñu war a génn mais bu ngeen génnewul adduna tukki dëgg la dee leen génne dee leen génne man may naa leen ci sama bopp lu ngeen yëg rek génne leen ak nga ko wax may naa leen ngeen mën a am seeni vie mais wax mooy lan amul solo ku am solo du tala wax ñi ñàkk solo ñooy wax waaye ñi am solo talu ñoo wax ndax la ca seen kanam ñu soxla ko moo tax góorgóorlu leen rek adduna amul solo yàlla rek a fi ne ñaanaat président mu gën a góorgóorlu vigilant bu baax ku ko wax na wax rek te bàyyi diini ji bàyyi nit ñi ñuy liggéey bàyyi jàkka yi bàyyi jumaa yi bàyyi daje diine yi maanu ci yàlla ku ko xañ la mu moom nu mu lay maye li nga bëgg du sotti du xalifaa ngi ne kaa yaa ngi wànceeku di wàcc taw bi di wàcc xasaa yi di wàcc alors ci man bu la naqaree nag mu ngi noonu man di dëgg rek laay wax ti ñi ma ko bokkal ñëpp a ngi koy gërëm kon maa ngi ñaan rek yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli fi dal di ñuy dimbalante bañ di xeexante bañ di xeebante émission bii daal Maanatulaay di animé muy waxtaanee ko nañ ko dugal ci réew mi lu xew nañ ko waxtaane si di bañ a xuloo bañ a bañante bañ a dara lu waaye am jox sa morom rek du leen wàññi dara réew mi def noonu ku ne li ngay ut def ko ci ngor rek def ko ci jom rek def ko ci sutura noonu rek laay dénk waa réew mi xale yi ñu góorgóorlu xam ne réew mi yéen a koy mujjee réew mi ci loxo xale yi liy mujj ndax mag ñi jeexal nañu ki war a mujjee réew mi nag war naa deferu war naa waaj ndax bu ko mujjee xam nu mu koy doxale kon xale yi ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax xam ne réew mi seen réew la ci seen loxo lay mujj te bëgg nañ bu mujjee seen loxo lu ñu naqari woon neex ñu am déet loolu rek laa doon wax ma jéggalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa